wax alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin yaakaar naa ne loolu ñëpp miin nañ ko ci kër Mawlana Cheikh al-Islam Xaaj Ibrahima Niass di julli itam nag di julli nag di sangu-sang yi Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di joxe suñu nuyoo di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu muy kàddu bu am solo ci jullit yi waaye dinaa ko teg nuyoo boobu ci loxo al xalifa al cheikh al alim al alama cheikh Ibrahim Ba ayyadahullah wa nasarahu amin kullu ibn adam sabaqa izzuhu wa jaahuhu wilaadatuhu doomu aadama bu nekk fooraayam ci kaw suuf fooraayam ci kaw suuf teddaangeem ci kaw suuf jiitu na ak juddum yaakaar naa ne loolu ñëpp war nañ ko xam kon li ko yàlla may te asal la woon yàlla doog a feeñal film bi mais ñun ñëpp nag yaakaar naa ne nangu nañu ko te yàlla nañu yàlla boole nangul mbir mi amul weerante amul laam-laamle maanaam ci li ma bëgg a wax rek mooy ay arzaq la yoo xam ne yàlla moo koy séddale gis nga ni nga xamee ne tey ñun ñëpp ñu ngi fii di noyyi ci oxygène bi ñu yàlla jox kenn waxul sa morom puusal yaa ngi may xatal wala yaa ngi may taree noyyi ku ne sa cër yaa ngi koy jël noonu itam la yàlla séddalee arzaq yi mais ku nekk rek ñu nangul la yàlla jox nuyoo bii nag di nuyoo lislaam yonent bi saa salaam dafa toog ak saxaaba yi kenn ne assalaamu aleykum yonent bi ne ashara beneen saxaaba ñëw ne assalaamu aleykum wa rahmatullah yonent bi ne ishruun keneen ñëw ne assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu yonent bi ne salaasuun kon jullit bi maam lu foor na mooy boo waxee assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu rek am nga fanweeri jiyaabu kon liftaax bi yàlla jox doomu aadama yi muy kele bi ñuy jokkoo ci seen diggante wax boo ko waxee rek am nga fanweer ba fu ma tax maa ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi ñi fi teew ñëpp di nuyu suñu baay al naatiqu rasmi al abu Souleymane Ba moom itam bu ñu ko nuyoo jàllale nuyoo bi di suñu baay Abdul Karim suñu baay Modou Ba suñu baay Xaaji Ba suñu baay Cheikh Ba naka noonu suñu baay Mahmoud Ba suñu baay Cheikh Omar Ba suñu baay Baba Fana su fekkee ne fàttewuma kenn de su ma fàttee ngeen baal ma waaye maa ngi jàllale nuyoo boobu parce que ñoom ñooy suñuy baay day ñooy suñuy kilifa ñoo taxaw taxawaay baay yi ñoo taxaw taxawaay yu maam yi nekk ci kanam doom yi di leen gunge boo xam ne nag bu mucc ayib la bu takkul benn suuf yal na yàlla fayal leen parce que li ma gën a neex ci ñoom seen xayaat dafa nekk xayaat salima mooy dund bu mucc ayib kenn ci ñoom ñemewul romb sa mag te nuyoo ku nekk rek
jox nga sa mbokk cër ba ko jox ñëpp xam nañ ne buñ dajewaat ci kër Cheikh bu ñëwee see toog góor gi jóg dugg ci néeg bi woote ñi nga xam ne ñooy mbayeen yi ak ñi dundatul sax seen taaw yi mu woo leen ne kaay leen ci biir ñu dugg rek mu ne wooyoo ma leen dara waaye dama bëgg rek ñëpp xam ne ñun benn lañ waaw muy méthode jàngale boo xam ne macha allah ma ñëw nag tey ànd ak sama papa Mahmoud comme ne ko xalifa bi waxee woon keroog ci gàmmu Moustapha di misaal ñoo nekk Kaffrine waaye loolu ne dafa am xaalis bu muy neexalee waa Kaffrine waaye boo demee ca marché Kaffrine tànn nañ ko mu bokk ca imam ya te ñëw Diamaguène Centre ñu tànn ko mu bokk ca imam ya kon moom yàqul dara Kaffrine man mii di wax ak yéen ñeenti jumaa yoo xam ne duul sama sëriñ jàngal luñ ma defaluma leen dara mais tànn nañ ma mu nekk imam ci seeni juma Cheikh Doubaram Oustaz Dame Gueye juma Teen ba juma Dakar kon ñun ñooñu ñooy délégation ak suñuy rakk yi jógee Kaffrine ñëw fii nga xam ne mooy masxatu rasina fii la ñu juddoo te Seydina Omar doon wax ci kaw saafu Mali ba léegi muy dëkk boo xam ne macha allah yàlla barkeel la yàlla gën a yokk ko barkeel yi maa ngi nuyu itam kabirul xaw mi muy Babou Ba di wax rek ne xaqu kabiril ixwa xaqil waalid ala waladihi ki mag ci famille bi droit bi am ci famille bi mooy li bàyyi amee woon droit ci famille bi noonu la ko amee te gis naa ne yéen a ngi koy jox kon macha allah ñu ngi lay ndokkeel di ndokkeel nag délégation bi jógee ci xadratul ibrahimiya nga xam ne li ëpp ci mbooloo mi ñu ngi tënku ci kër Mawlana Cheikh al Islam Hadj Ibrahima Niass wala kër Baye Khalifa wala ñu nekk ay tijaan wala ñu nekk ay ahbaab ay soppe yoo xam ne ñëw nañ ñëw wëñu ko tey fekk li si sëti góor bu sell gi di Tafsir Ahmed Ba dafa am benn waay boo xam ne contrôle tariqa tijaan li mu dundee nag bay bëgg a faatu li mu dégg dundam ñeenti fan yu mujj yëpp demoon na ba la may ñam tam mënatu la wax waaye ci ñeenti fan yu mujj yi yàlla rof ko kàttan ba mu mën a wax mais lii la doon rek tariqatu tijaan afdalu tariqa ala wajhi al-ard tariqa tijaan mooy tariqa bi gën ci kaw suuf loolu la doon baamu ñeenti fan yu mujj yëpp ba yàlla jël roo te daan contre tariqa tijaan bàyyi nee na sant radiyallahu anhu akbaru karamatin an takuna muridan tijaaniyan karama bi gën a màgg ci yow doomu aadama bi may nga nekk taalibe tijaan kon bu ñu nekkee sang yi nga xam ne yàlla moo leen teg fi mu leen teg yu nekk ay muqaddamun yu nekk ay ulama as-salihun al-arifun ñu bokk ak ñoom jataay bi ci ngoon gi di waxtaanee nag kenn koo xam ne turam mooy ngi bokk ci af'al tafdil mooy ahmada ismu yu turam itam nekk ismun laa yansarif yaakaar naa su ma ko waxee nu xaar yi xam nañ li ma wax ahmada mooy ki gën a mën a sant yàlla mooy af'al tafdil ahmada mu nekk maa laa yansarif boo xam ne du soppeeku wax nga ko léegi bàyyi mat ba mu juddoo ba ni mu fay génn àddina kenn xamul ci moom lu mooy mbaax mosul sens benn yal nañu ko yàlla fay yàlla yàlla yow ñu ngi lay nuyu bu baax yow itam di la ndokkeel di la ñaanal yàlla ci mission bi yàlla dimbale la te yaakaar naa ne ñi la encadré ci ñaan ak ñi lay gunge ci masir bi ak culture bi la yàlla may ndax ku ne jàng ba am ay diplôme yu koy di jàngale ci lycée yi am nga compétence bi yàgg nga daw nag di wut loolu ba tey yàlla teg ko ci sa loxo
mais nitu diina ku suufi yu aarifu billah bu yàlla teg ci loxoom rek dina xam naka la koy doxale moo tax ñaan gi dina yomb lool parce que Pastef bi nga xam ne moom la am di ko accompagner yàlla nag ñu génneel ay nataay yoo xam ne ñun ñëpp danañ ci teg suñ bët may jéem a wax nag te xam naa ne sama mbokk bi sax yëpp na ma ci lu bëri si naaw Mor moom ku muy nekk sa ñu koy waxee sax modérateur di nga am problème parce que moo dox bu la jox rek su ko présenté ba pare ba mel ni yow la nga waroon a wax rek moom lay wax day bëgg sa laaj bu boobaa nag daanaka dootul jaral bu dëgg waaye ki ñuy bëgg a wax nag macha allah neex naa waxee lool ma bëgg a wax ci juddum bi bëgg a wax ci njàngam bëgg a wax ci liggéeyam bëgg a wax ci relation bi mu amoon ak jaam yàlla yi bëgg a wax ci réalisation yi nga xam ne def na ko ci wax bu gàtt ngeen nangul ma rek du sax conférence waaye weccante xalaat la man gëm naa ne ki gën a tuuti fii ci mbooloo mi boo ko joxoon micro mu wax ci bàyyam mat dina wax loo xam ne ñun ñëpp danañ koy mu nekk muhaawala basita tazkariya xawla rajulin min arrawaaxil albaarisin alsaalixina fi lislam ala wa huwa al ab maljau almuawizina alxaaji tafsir Ahmed Bamba Diba مثال المريد الصالح أو إعداد تبركية لمن اسمه أحمد ci loolu laa bëgg a wax ma ne benn préparation bu simple la muy fàttali ko ci góor boo xam ne bokk na ci góor yi yàlla yi laxas ñi fés seen liggéey fés bokk ci saalihu yi ñi liggéey ci lislaam muy suñu baay bi nga xam ne moo doon wéeruwaay yi ñi am problème parce que bu ñëwaat ci moom rek problème boobu mu réglé ko muy Alxaaji Tafsir Ahmed Ba Mbodi Ba nga xam ne exemple la ci taalibe yi référence la bu dëggu la wala ma ne préparation rek la boo xam ne damay barkeel ci ki nga xam ne turam mooy Ahmada te barkeelu ci nit yàlla dafa am solo am nañu jàng ba jàpp ne yéey nañ koy di wala naan nañ daay mais dañuy contre barkeelu mais dafa mel ni ñàkk a xam la yonent bi alayhi salaatu wasalaam sax na ne benn bis dafa sàkku ji Abbas ne ko Abbas may ma ndox ma naan bi mu waxee Abbas may ma ndox ma naan Abbas daal di digal doomam Abdallah ne ko demal nga indil yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndox waaye nag dama bëgg nga indil ko beneen ndox bu bokk nag bi jullit yi di naane waaw jàpp na ne comme yonent bi garaatam moo gën a foor yëpp warul bokk ak jullit yi fi ñuy naane ne dem ci kër gi mu seet beneen ndox mu tànk ci jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax Abbas dafa jàpp ne ndox moom ne bu ñëpp naanee rek dafay xaw a sànni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne innama ana uridu barakata muslimina wa ma massathu aydihim yonent bi ne ko de Abbas demal tànqal ma waxal Abdallah mu tànqal ma fi jullit yi di naanee parce que man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dama bëgg a barkelu ci jullit yi ak li nga xam ne seen loxo laal na fa iza kaana rasul sallallahu alayhi wa sallam yaqulu dhalika fa ma baaluka bi ghayri fa kullu muslimin lahu barakatun wa nuur ma ne gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag moo doon wax ne dama bëgg a barkelu ci jullit yi kon naka keneen ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bépp jullit daal su fekkee jullitam wér na nga xam ne moom am na barke am na leer donc
donte na nag barke yi dafay ëppante leer yi dafay ëppante ñu nangu loolu itam yàlla moo bind waaye wa rafa'a ba'dakum darajaat yàlla moo yëkkati ñeen ñi jox leen ay daraja ci kaw ñeen ñi loolu itam nag dañ koy nangu Xaaji Tafsir Ahmed Ba mi ngi juddu 1924 ci dëkk bu ñuy wax Ndoye ci ñaari waay juróom yu tedd kenn ki di Sayid Mamour Ba mooy Mahmoud Ba yaakaar naa moom lañ tuddee Mamour Ba mi ak suñu maam Fana Penda Diané mu ngi génn àddina yaakaar naa 4 décembre l'an 2021 wala l'an 2020 l'an 2020 kon soo ko xoolee policier la gaaw balaa ñoo dem parce que taarix la de l'an 2020 wala l'an 2021 l'an 2020 kon l'an 2020 mashkura ay ma l'an 2020 kon dund na 96 ans juróom-ñeent fukki at ak juróom-benn macha allah waaye ñi fi des ñëpp nag yal na leen yàlla may loolu wala lu ko ëppee danañ ko ëppale ci ngoniba gi al-Mahrousa fu ñu la génnee wala Kaffrine boobu la génnee àddina waaye ñu ngi ko denc ci daaxil rawdatul awliyaa saalihiina rahimahumullah wa xafara lahum wa liman saaxaba maahum amin ñu ko rob ci rawda bu wali yàlla yu baax yi yàlla yàlla yërëm leen yàlla jéggal leen ak képp ko ànd ak ñoom ñu wax rek ci njàngam mi ngi commencé alquran ci dëkk boobu mu juddoo di Looyeen gannaaw gi mu déplacé fii dem Thiamène Kajoor ci benn sëriñ daara bu ñuy wax Masiya la doon jàngee alquran ba mu fa defee ab diir mu dellusiwaat fii ci Baliba nekk ci loxo sunu maam bu tedd ja al-fiqhul aalim El Hadji Maas Ba rahmatullahi alayhi gannaaw gi tuuti mu demaat laxas dem Cham ngeen ci benn sëñ daara bu ñuy wax El Hadji Omar Boy déplacé na fa demaat dëkk bu ñuy wax Jaabi ci benn sëñ daara bu ñuy wax Modou Diagne kon gannaaw gi la dëppaat ñëwaat ba di ba nekk ak sang yu tedd yooyu rawatina soppeem ba xaritam ba wóolareem ba góor gu civilisé ga bu set wecc ga bu xam àddina xam jamono liggéeyal ay waajuram liggéeyal sëriñam liggéeyal goxam liggéeyal réewam macha allah di xarit bi ñëpp nag murit yi jaar xaalir doom sët ñëpp rek yal nañu ko yàlla fayal mi al ab al muxtaram al cheikh al marhum al Hadji Babou Ba liggéeyam moom Tafsir Ahmed Ba nit bi ñu ko waxee ndax ñàkk moom ay métier alfilaa bay ci métier la bokkoon taalim muy jàngale ci métier la bokkoon dem na ba mu yàgg mu nekk imam rôle yi doon na ko joué ci kaw terre bi suuf si nga xam ne dina ko yàlla teg rawatina dëkk bu sell bi di Madina ma commencé ci mbay bi parce que nit dafa war di liggéey parce que liggéey dafa am solo ndax yàlla wax na ko ci Alxuraan yonent bi wax ko ci xadiis waaye arab yi dañu ne al-amal huwa alladi yaxmi al-insana min al-wuqu'i fi al-aqtar wal-faqr wal-juu' wa yu'ammin hayatan karimatan wa mustaqirratan ba'idan 'an al-talab wal-haaja qala ta'ala qul i'malu fa sayara Allahu
amalukum wa rasuluhu wal mu'minun. Importance su liggéey ndax liggéey dafay protéger doomu aadama ba mën a bañ a tàbbi ci problème yu bari. bu yàlla mayee wér comme lay daal di Abdoulaye daan def toog nañ ci ronam ay yoon soo ñëwee di ko laaj mu xoolaat la seetaat la ne yow mii nag ni ma la gisee man la góor te gisuma ci sa yaram yi dara sikk demal nga daan sa doole góor dafay liggéey muy laaj Abdoulaye loolu laa wax sàmmoon lool nga xam ne fu mu dem ci àddina bi ñu dajaleel ko alal lu bari bari moom du ko gis naan de su nekkuloon ne teraanga kenn du ko delloo dama leen di delloo seen hadiye ji ndax nit ñi ku jël li ci seen loxo yi bu yàggee da nga am kersa wax leen dëgg waaye nag li teraanga la te teraanga kenn du ko delloo waaye man laaj hadiye taxu maa jóg yal nañu ko yàlla fayal wéete bu mag lool sëñ Abdallah léegi kon doo tàbbi ci ay afta yi mooy doo sàcc boo liggéeyee am kay boo gëmee liggéey ñàkk dundee ko doo sàcc doo trian doo dugg ci loo xam ne l'islam d'accordu ca booy wóor dërëm it na dugg ci dërëm boo xam ne bu xalaal la dina la génnee itam ci ñàkk waaye itam di nga denc xiif parce que ñàkk ak xiif léeg-léeg nag dina poussé nit mu def lu moo toll def waaye boo liggéeyee ba am problème yooyu yëpp yow la tey mucc liggéey dafay protéger doomu aadama mu mën a dund bu tedd dund bu sax nga mën a sori dem di tàllal sa loxo keneen parce que li gën a mit mooy góor bu sell bu tedd am jikko bu rafet waxtu wu nekk nga def ci nit ñi tàllal leen loxo kersa gi ci nekk rek macha allah as-su'aal zullun wa law min ayni qaari loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax laaj mu ne toroxtaane la dafa métti donte sax da ngay ñëw naan fu yoon yi nekk la tegtal la ne ma yoon am na bërëb yoo xam ne boo ko demee di laaj sax da ngay am problème parce que dañuy foog ne xëy na da ngay dem ci benn kër koy fayee ko wala kuy daw la wala kuy làqatu la boo koy laaj sax kenn du la faale wala dañ lay sànni kon daal nit na am ak boppam alxuraan nee na liggéey leen yàlla ci saasi rek li ngeen def moom mi ngi jàkkaarloo ak moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko noonu ñi gëm yàlla yi itam na ko noonu mbay nag moo doon métier mbay nag dafa nekk métier yëpp baax na waaye nag mbay dafa barke lool ndax te itam ki koy def dafa gëm yàlla lool dañu wax ne al mu'min haqiqatan man alqa badratahu fil ardi wa tawakkala ala Allah kii julli dëgg mooy ki jël jiwum keebam sànni ko ci biir suuf si daal di wakkiirlu nag yàlla te mbay barke boo xam ne Yonent bi nee woon mu mbay am mbay ba nga jëmbatam jëmbat ci ca lekk ja mbaa ndox mente lekk ja mbaa doomu aadama nekk ja lu dul nekk na sarax yàlla te kullu insaan fi zilli sadaqatihi yawmal qiyaama doomu aadama bu nekk yawmal qiyaama yaa ngi nekk sa kon sa ker ron sarax mooy ron aras fépp ba ñuy tàmbalee nit ñi moo tax saraxe baax na lool kon bu mbay rek jàppal ne yow saraxe nga parce que bàyyi may dana ci lekk picc yi daañu ci lekk doomu aadama yi daañu ci lekk te sarax la ñu yàlla kon kooku de mbay métier la woon te mu ko doon defee nag jaamam sell ñun ñu doon jàng ci ronam lañ mos naa ko wax ne li tax ma dalee jàng ci moom sama baay daf ñu doon laaj parce que dafa bokk ci lii dimbale xale lan nga bëgg a def ak koo bëgg mu jàngal la booba nekk naa xale kenn xamul ci àddina xëy na yàlla moo waxoo ci man waaye ku bëgg mu jàngal la ma ne ko bàyyi mat baax
yóbbu ma ñu ba moo ma dalal jàng moo may sama aaw waaye nag sama xarit la woon sama soppe la woon itam comme ni góor gi nekkoon sama xarit sama soppe fu mu nekkaan ci mbooloo bu ñu kii rek dana wax ne di kàddu gi moom itam na ko noonu la ko doon defee comme ni ko xalifa bi defee kon dama bi wee nañ ko ca gopp waaye mbayef bi yàlla na gën léegi jàngalekat la woon yore daara comme ni ko naataangoom yi doomi baayam yi sëriñ yi ak maamam yi doon defee dafa ngeen jàngale métier moo baax a baax a baax xayrukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu du maa ko ngeen ci moo ko wax ki gën ci yéen mooy ki jàngal Alxuraan ba pare dem di ko jàngal rek keneen te Alxuraan dafa foor tur yi mu am ëpp na 93 yoo xam ne te ay tur yoo xam ne Alxuraan am na kasratul asmaa'i tadullu ala sharafil musamma bëri tur dafay wane fooraay yi ñuy tudd ba Ibrahima al-Xawaas benn nit yàlla la woon wax ne fu mu gisee ku daan rab bu ñëwee sëgg ci nopp bi rek am na mu muur rek waaye ci saa si lay jóg benn bis baa ji daanu mu ñëw sëgg ci nopp bi bëgg a wax la mu daan wax seytaane bi ne ko da'hu fa innahu yaqul al-Qur'anu maxluqun wa laysa bi maxluq mu ne ko bàyyi ba rek da'ni aqtuluhu mu ne ko waxee sax bàyyi ma ma rey ndax moom dafa wax ne Alquran mbindeef la te Alquran nekkul mbindeef yàlla ñu ko bëgg a baaxee jégal ñu ko ca xuruuf yi ñuy jàng rek mais Alquran laysa bi maxluq kon loolu la seytaane ba waxoon moom ko ba mu bëgg a jàngal waa ja daanoon rek mu ne ko da'ni aqtuluhu fa innahu yaqul Alquran maxluqun sirru najaaxil umma al madaris secret bi nga xam ne mooy tax xeet wi sowe mooy daara yi ak jàng yi te moom yoroon na ci benn kon ki doon sowe xeet wi ci la bokk moom tafsir Ahmed Ba imaam la woon nag te imaam képp ku ko nekk rek wiqaaya nga ci sa bopp ak sa njaboot maanaam da ngay protéger sa bopp ci safara waaye da ngay protéger ñi ngay jiite itam ci safara alquran nee na qu anfusakum wa ahlikum naaran waquuduha an-naas wal hijaara alayha malaa'ikatun ghilaazun shidaadun laa ya'suuna Allaaha maa amarahum wala fiimaa amarahum laa ya'suuna Allaaha malaaka yi fegal leen seen bopp waaye doo cay yem damay wax su ne salaamu baax na mooy baax na waaye bu la yóbbu ci islam ngay defaree moo gën kon moom dafa demoon nekk saalihu waaye demoon na ci gannaaw islam ba nekkoon ñu far bu nekk imaam ci jumaa ji te matal ko lool yonent bi salaam ànd na sahaaba yi ñuy dem ba mu yàgg kenn ci sahaaba yi nga yaa Rasulallah dama mar yonent bi ne ko demal ca bay boole nga nuyu ko soo ko nuyoo dina la fay su paree nga ne ko yéen bi ne nga may ma ndox ma naan sahaaba bi dem nuyu dañu fay ko mu ne ko yonent bi ne nga may ma ndox ma naan mu ne ko man aw ma ndox mu ne ko waaye am na ko parce que yonent bi wa maa yantiqu anil hawaa du wax ci bànneexu bakkanam kon kay am na ndox mu ne ko déedéet aw ma ndox li tax ma amoon ndox ba aaya bii wàccee ne quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha an-naas wal hijaara fegal leen seen bopp safara ak seen njaboot safara woo xam ne boo liggéey lañ koy tombee mooy dojam nit mu ne bañ ca tuddee doj man ca laa tiit di jooy ba deseetu ma benn ndox seetal loolu rek bu doj di jooy ngir ragal safara waaye doomu aadama nan la war a def ma ala jildi raqiq sabrun ala al-aniq der boo woyof fii man te muñ lakk te bàyyi la waxoon na ko nee na ki yow mi am sa alal nga tabax sa pale bi dëkk gi installé ko
burkuus waaxi nam la waaxi benn mbóot benn korondoom wala benn fel wala benn yoo ñëw lëjal la witt sa baay boobu mënoo koo muñ mu ne kooku nan la mën a muñee safara allahu akbar docteur l'islam Mawlana Cheikh Al Islam Ibrahima Niass xawsul anam loolu la doon wax moo tax soo jàngee ni muy définir julli ne yàlla fonk na julli ba nga xam ne ba mu koy jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko rañaane yóbbu ko asamaani juróom-ñaar dem aras raf-raf mustawan kursi yu baqaa ba qawsayni aw adnaa fa awhaa ilaa abdihi maa awhaa mu jox ko julli kon julli nekk na loo xam ne lu foor la mais alhamdulilah suñu imam bi nga xam ne suñuy kilifa ñoo ko taamoon def ko imam mu nekk koo xam ne rafet naa njort ne ku jiite rek sa yaram araam na safara yal na yàlla nangu loolu yàlla dañuy cof rek relation moom góor gu tedd googu ànd ak sëriñam ba te mu waxal yi ci moom day jukko yu koy ñëpp góor jigéen mag ndaw ñëpp dégg nañ moom suñu baay ju wax dafa koy laaj bu am te ñun liñ xewal mooy fi mu toll rek dañuy jiitaloo suñuy sëriñ dëgg la baax na de diw am na xam-xam diw yaru na baax na mën na joxe yëpp aw saf xamida la waaye nag nañ koy waxee di ko puugare woo ci sëriñ ba ndax sëriñ bi yow ñu ngi lay puugare woo noonu al muridu man yaftaxiru bi cheikhahu taalibe dëgg mooy taalibe bi nga xam ne sëriñam da koy tiitaroo wallaay ñu bëri waroon nañ ci xam ni ñuy toppee seeni taalibe seen gox yi nekk du jam kenn nag waaye dañuy waxaat rek ndax fañ dëkk nañ mel ak seen dëkkandoor ya nañ mel ca jàkka ya ndax ñu lay rafetal parce que loolu dafay dimbali sa sëriñ parce que yar la te yar amul frontière waaye boo ñëwee ci kanam alxalif Cheikh Ibrahima sukuraam wof góor gi sëñ bi nangam ñaan ma ñaanal ma waaye soo génnee la mel beneen melokaan yaa ngi tuumaal sëriñ bi na ko ñëpp mooy fii nga dibala yoo xam ne aw saaf yi leen bàyyi rangal daarul wax bii nag kiraaman udaba wallahi kenn warul génn même beneen melokaan fu sëriñ waxee rek bu génnee boo dëkk bu mu mën a dem wala conférence bu mu mën a dem wala bu mu mën a seede ci yow waaye nañu góorgóorlu ba bu ñu fa jógee dëkk door yaa mbokk ya nañ wax ne sëriñ bi leen li wax dëgg la xam taalibe bi dëgg yal na yàlla dimbale ñu ci loolu waaw kàddu ñaaxee la rek ñi gën a góorgóorlu kon noonu la meloon ak sëriñam ba mel ni Anas ibn Malik na meloon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam xaadim na meloon ci yonent bi lu tax su dégg ci yonent bi mu ne ko lu tax nga def nangam wala lu tax def loo nangam suñu papa daf si rahmat ba fu lu toll woon la sëriñ bi balaa koo wax sax xam na li mu war a def te lépp lu mu def rek day dëppoo ak sariya dëppoo tariqa yal nañu ko yàlla fayal ma ixwaan yi ni mu nekkoon ak ay mbokkam yaakaar naa ne su ma fi jógee benn mbokk du ma wax ne ma yaay waaw sëñ Adi daal moom dafa jox partenaire maanaam dafay farle góor gi rek waaye yaakaar naa ne suñu baay yeeg mbokki taalibe yeeg dëkkandoor yeeg ñëpp rek danañ ma wax ne dëgg la ci ni mu meloon ci ay mbokkam te mbokk dafa am solo lool dafa am benn waay wax ne aalim la bu jàng-jàngam fël lool mu jógee Xuraasaan dem tuxu ji Màkka yaakaar naa jógee Xuraasaan dem ci dëkk bi nga xam ne fa la yonent bi wax ne moom a gënal ci dëkk yi nga dëkk fa den na Kaaba gi nekk ab saalim ñëpp wóolu la ba dina dénk seen alal yaakaar naa ko wóor la
benn waay dénk ko ay dinaaram yàlla def mu tukki ba muy del seen fekk góor gi faatu mu dem ci kër gi laaj njaboot gi ne seen góor gi de dama ko dénkoon ay dinaar léegi ndax bàttale na wala bàttale wu njaboot gi ne ko wax dëgg yàlla de ñun bàttale wuñu mu ne waaw léegi lan solution laa bëgg ngeen xelal ma fan lay jaar ne ko da ngay dem te pénc ma nga fekk fa mag ñeent nga laaj leen su ko defee daañu la jox solution kon mag yàgg naa joxe solution comme ni ko mag ñi di defee bu sa bët xonqee wala nga jaaxle ak tafsir Ahmed Ba ni ko daan defee wax naa léegi ci gannaaw ne mooy mal jëmul mu am siina ñi am problème yëpp moo doon seen wéeruwaay boo ñëwee sa bët xonq boo egsee rek dina la waar ba nga dal wala dina la teg ci condition yu leer ba booy génn macha allah alhamdulilah rek wala muuñ ngay def góor googu ñoom defee ci magu maakaay ñu ne ko léegi nag ñii ngay def solution bi daal ñaari solution la benn bi mooy boo demee ba guddi gi xaaj demal biiru Zamzam soo demee nga nuyu soo nuyoo ne ko diw doomi diw su fekkee mu nga aljanna rek dina la wuyu mu dem ba guddi gi xaaj mu dem ca Zamzam ne asalaamaaleykum kenn wuyuwu ko mu nuyuwaat kenn wuyuwu ko mu nuyuwaat kenn wuyu ko mu ne a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim ñëwaat ci màgg na leen la ngeen ma waxoon de def naa ko waaye góor gi de nuyoo naa mais fayu gaa yi naa a'uuzu billaahi kon de da ngay demaat ba guddi gi xaaj nga dem Yaman ca xurwa benn teen buñ koy wax barwut mu nga fa boo demee nga nuyu buy nit safara rek maa la fay mu defaat ba guddi gi xaaj mu dem ca teen ba rek ba mu ñëwee ne diw doomi diw nuyoo salaamaaleykum rek mu ne ko waaleykum salaam mu ne ko ah diw lu la indi fii mu ne yow sa xam-xam bu rëy beeg sa wóolu tegeeg lépp lu la indi fii mu ne ko man ba